wokku ngam du la ci génne waaye kaay ne lagg wuti xam-xam xam-xam bu am njariñ Sëriñ Fallilu Mbakke waxoon na ñaari doomam lu leeral wax jooju lool dana leen su ngeen mokkalee alxuraan ba yit mëb kaamil danaa leen yóbbu Makka su boobaa la cay des lépp ci seen dund dara waru leen ci sëriñ bi moo leen ko yoral boppam am mag mu fa nekkoon mu xam-xam ñor ne ko déet xanaa dañ cay boole jàngi xam-xam ba wan nu lef mu ne loola de moom dama koy bàyyeek ñoom xam naa ne daal ku ci fexe ba foo taseeg say nawle am kersa yaa xala xam loola ba ko suñu fa li wax ñépp la ko waxaloon wax njaboot ku am njaboot rek waaye Sëriñ Tuubaa daa tënkaat wax jooju daal di koy boole mag ak ndaw góor ak jigéen daal ne fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qaasidina qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaa'i fi tamaadi loolu mi ngi ci tasawudu subaat loolu mooy sababus ma naan lii ma nga ca xasida sangam ma nga ca xasida sangam Sëriñ Tuubaa daa wax fii ne yéen ñépp jëkkante leen wuti xam-xam te yàlla rekk tax bala ngeen a lukkiku di bere bi fee di fuuyu te fuuyu bu amee ba sanc ba dëgër bakkan day daal di ñëw ñaan terrain wala mu jënd terrain def R+2 wala R+3 tabax ba mu kawee mu ne noonu ca kaw luye am ñaan am naar ci suuf lu mu dégg wax sax yi ànd ak bànneex yépp yi ànd ak bakkan yépp ñëw sanc doon dëkkandoom joo xam ne dul tàggoo ak ñoom sëriñ bu mag bi nee na loola la cay mën a musal nit mooy wuti xam-xam bu leer te fas te di ko jëfe li tax may indi masaadir yi nag naan fii laa ko jële mooy fuuyu yi bare yi am léegi dañu koy tudde njàngaleem Sëriñ Tuubaa te mooy xam-xam bi may wax nii rek te loolu murit boo ko wax dana la déglu waaye danga fay yàgg lool duñ la wax lu dul mag nee na ma mag mu wóor moo xam ne su ma ko waxoon tey ñépp xam ko wax ko ñu xam ko walla sëñ bi toog na ci njëriñ ba benn bés mu woo gaay yi ne leen lii ne leen laa walla jële naa ci koo xam ne sëriñ bee ko yaral boppam ak ñoo néew lim bopp moo tax sëriñ bi su bindutoon wax lim bëggoon a wax dara duñu jàpp moo tax sañci santaan yooyu ne jàngaleem Sëriñ Tuubaa la ñuy jàngale daal di fuuyu bakkan ñëw ñaan terrain wala mu jënd terrain bànneex ñaan terrain adduna ñaan terrain seytaane ñaan terrain dañ caa boole ne Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam ci ay téere nekkul ci téere de su ko ci xamee te moo ne lii ma jot a junju tamit xam-xam bu leer te dama indi lenn ci lu bari loo xam ne téere bu ci nekk yemu ca wax yuy leeral yi di ko gën a xóotal kenn xamul nu mu toll sëriñ bi ma nga cay wax ne képp ku dox seen diggante ak jàng xam-xam na ngeen xam ne ci réer la leen jëmale waaye képp ku dox seen diggante ak jàng xam-xam bu ngeen dee wër xalifab seytaane ci kaw suuf su ngeen ko rombee du ngeen ko gis wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laini mujrimi
fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai walwajal id kullu man fi da zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin id alamal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal loolu mi ngi tasul subat képp koo xam ne nee na woyefal na la jàng xam-xam wala mu bëgg la tënkal xam-xam fii rek la tàmbalee fii la yam xam lii doy na sëriñ bi nee na ci réer la la jëmale te it booy wër xalifab seytaane ci kaw suuf boo ko rombee doo ko gis ndax kat lu yàqu nee na ñooñu ñoo ko yàq ndax kat jamonoy xam-xam lañ toll jamonoy ubbiku lañ toll ku leen woyefalal xam-xam ñàkkalan leen ko fayda tayal loo leen ca bis dana ñëw xam rek mooy lijjanti lëj-lëj ba moo tax kon xam-xam lu taxaw la ci kanam Tuubaa war koo jàggi yóbbu ko ba fa mu ko soxlaa moo jariñoo ko fa xam naa ne li ci aju woon lépp day gàtt ci jataay bi waaye yi nga xam ne ay taxaddiyaat lañu ko tudde kon xam-xam taxaddi bu mag a mag la ci Tuubaa boo xam ne ñi ci mën a dox ay jéego sottal ci dara jamono yàkkamti na leen lool ndax kat màggu xale bu njëkkoon ñun mag ñi fekk woon tuuti démb nga xam ne ñoo koy suñuy sikkim lañ xamoon ci gone bu njëkk ak lañ xam ci gone léegi bokk ndax gone bu njëkk danañ ci gën a xóotal waaye tom boobu ñaareel bi nga xam ne Tuubaa mënu koo ñàkk a jéggi jàll moom nga xam ne Tuubaa daf ko war a jàggi ruur moom Tuubaa daf ko war a jàggi ruur nag xeetu jël boobu yàlla ñu ci yàlla musal ndax kuñ jàggi ruur su fekkee lu bareem dugg ci biir suufit faxasal ko suuf sa man dana doyob liggéey kon mooy farfarloo kenn ku nekk xëcc bëgg a taf ci wetam kenn ku ne xam na ne lu ñu teg ci ndab te ñépp war koo jariñoo war caa jariñu bu ku nekk bëggee jàpp xëcc kenn ku ci nekk lam cay mën a am mën naa yées lool la ca doonoon yéeneem te moo ne yàlla boole woon nañu bu yàgg yonent bi dundal ko wane ko Sëriñ Tuubaa mii dundal ko bu baax a baax ba nga xam ne benn taalibe amul aw lay ci di xëcc yi jëme ci ak wet lu dul la muy xëcc di ko jëmale ci ak wet daa yëgoo wut ak moroomam rek waaye ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ jëmale ni ko alxuraan di waxe ne jullit yi saa buñ tasee ak noonu yàlla ku daw ku dellu gannaaw benn meetar te fekk dellu gannaawam nga jubluwu ca song noon bi dig ko ca lam ko ci dig yàlla ñu ca la musal ñu ñëpp xam nañ ne ak bokk yàlla daa mel ne moo wàcc defaral ko boppam bu fekkee yàlla ci kaw la nekk ñu ne ci yàlla ci kaw la nekk dañ ko teg ci bu ñuy ñaan dañuy tàllal ay loxo jëm kaw waaye teewut it ku tàllal ñaan jëm suuf it yàlla ci suuf si yàlla moom yi daan ne na ma def rek bokk ndax nit mën naa taamu dëkk bi muy dëkk yàlla jàppale ko ca mu sotti mu taamu palamp kër bi muy dëkk yàlla jàppale ko ca mu taamu ndimu li muy sol yàlla dimbale ko ca waaye li tax ma ne dogalub yàlla dëgg la moom daa mel ne yàlla dugalu ci loxo kenn mooy néew na ku juddu ba xàmmee ay bokkam ne maa ko ci jublu xamoon naa ne ñi lay bokkal
loolu yàlla mayeegu ko ci lu fés kenn ku ne daal bu ñëwee day fekk rek ñi mbokkal mu bokk ak ñoom léeg-léeg mu ne alhamdulilahi rabbil alamin bi ma yàlla booleeg ñii mu ma booleel waaye léeg-léeg mu ne alhamdulilah rabbil alamin am ñu naan alhamdulilah yam ca waaye ak bokk dana bari ñu bokk yu baree bare ñoo xam ne mën naa am sax ba ñuy bokk mën naa ko misaal ci lu ñu xam danañ bokk ab parti politique te duñ bokk sax diine danañ ko bokkub daayira te duñ bokkub sëriñ danañ bokk ak mbootaay te duñ bokk sax ay diine far wala ay xeet waaye bokk ga ci gën a dëgër nga xam ne ñi bëgg a yóbbu Tuubaa fa ñu ko bëgg a yóbbu dañ ko soxla yàlla moo leen ko tànnal muy bokk diine nga xam ne fu ab jullit dem tey ca saasa su gisee ñuy julli dana xam waxtu wa ñuy julli wan waxtu la muy wam xamoon Sénégal xam nañ koy defee ba ba ñuy àggal suñ nappee joxante loxo bu ñu nuyoo ñoo bokk lu ñuy wax moom itam mën na gën a xóot loolu waaye fi ko yàlla teg fu kawe la ba tax ku nekk bëgg xëcc jëmale ci ak wetam loolu lu ne ci kanam Tuuba la loo xam ne faw Tuuba jéggi ko jàll door a mën a àgg fa mu jëm ndax wolof nee na kuy naaw ay doon xam di rot kuy naaw ay doon xam di rot fa mu jëm du sori di naaw dunq yi wadd par benn na bañ a doon dunq yi ne ci laaf yi rek dunq yi ne mën naa wadd waaye ba mu des dunq yi ne ci laaf yi moom wolof yi leer la moo tax yàlla ne ñi nga xam ne nangul nañ ko ne mooy yàlla mooy buur di bummi nañu ko wattandiku ba mu diglee ñu wattandiku ko ci ay ndigalam ak tereem daf caa toftal li ñuy waxtaane kon loolu dana tegtale amuk solo doon benn te bañ a farfarloo fattaqullaha wa aslihu daata baynikum su ko defee yéen ñëpp na ngeen maa si dugganoo ci benn néeg bi muy atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin waaye am na fu mu indeewaat ak bokk te mooy doon benn kenn ku nekk bañ a xëcc jëmale fu nekk muy nee na ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañ juñu naa ko léegi loolu mën naa gën a xóot ba àgg ci ne donnante gii ñuy def sax nga xam ne bu jëkkoon bu ab jullit masaan faatu bokk jullitam yépp ñoo koy boole donnandoo ba yàgg yàlla ne déet kenn ku nekkat bu faatoo te di jullit ñi ko gën a jege ñoo gën a yey ci donn ko waaye jullit bu faatu te amul mbokk ci jullit yi nag maanaam ku amuti mbokk du am waaye ay bokkam yépp ay yéefar lañu bokkuk jullit gi day daal di gën a feeñ ndax jullit yi ñooy maase donn ko innamal mu'minuuna ixwatun kon bokk la mag waxoon ne jote mooy jiitu joote day daal di feeñ foofu fa aslihu bayna axawaykum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leeral ko ci lu ñu mën a xam ci suñu jamono mu ne ab jullit ak moroom ma daal niñ mel war koo dund kenn bañ a xëcc jëmale fenn mooy ni bâtiment mel bâtiment boo koy xool ne mu ne sàng te mosoo koo gis da ngay defe ne luñ teg ci kaw suuf si la rek man ñi bokk na si ñi gëmoon ne bâtiment ba ma gisagul ñuy tabax damay defe ne bâtiment dañ ko teg ci kaw suuf si nii rek waaye ndekete yoo laata ñu koy teg ci kaw suuf si waajal nañ ko ndax wuti nañ suuf te du suuf su mën a doon rek lay doon wuti ciment wuti fer wuti xeer ak ndox waaye ndax yooyu doy na nit mën a tabax déedéet ab maçon day am waaye ndax doy na déedéet ab terrain day am suñ leen boolee nag ba mu ne sàng ku ko séen
la ma masoon a gëm rek lay gëm ñu bari gëmoon ko waaye ndekete yooyu bare lañ boole muy wàccaay wu mat sëkk mu ne sàng moo tax yonent bi ne ab jullit ak moroom ma day mel ne birig ak moroom jax bâtiment loolu rëy ay birig lañ dajale par benn te birig nit moo koy yëkkati teg ca ba mu sut ko mu tegale di tegale ba muy àgg loolu ku xam tabax xam nga ne misaal mu leer nañ la innal mu'mina lil mu'mini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan daal di rabbale ay baaraamam nii ne nii la war a mel dëgër kon kii xëcc ku ne xëcc war a jëmale fenn soo bëggee jëlee ab bâtiment fa mu nekkoon da ngay jël martu bu diis ak brin rek bu ñaw fexe ba móol gu nekk moroom ñi nga tàggale ko rek fu la neex yóbbu kon farfarloo ma fàttali ko faw murit jël ko roog jàggi ko róor door a yóbbu Tuubaa fa mu ko bëgg a yóbbu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaalaat na ko ci jëmmi yaramu doomu aadama rek ku xamut bâtiment mën naa xam aw yaramu boppam ku ne xam na ne tey ñetti réew ma ko kenn ku benn bëñam doon metti kat ci njëlbéen gi mën na koy yëg ndànk waaye su demee ba doon matitu bëñ dëgg bala daloon waaja dal ko koo xam ne bëñam da doon metti ba munta nelaw mu génn topp mbedd yi peex mi di ko dugg muy féex di féex ba àgg ci benn angal bu yaatu nag nga lu sedd guy njombe te fekk ko fa ne ko sëñ bi looy def fii nag ni guddi na di mu ne xam naa ne guddi na kay waaye bëñ a ma sonal lool mu ne ko man mii de daa mel ne métit woowu moom ma topp daan ne ko la gisoo sama bëñ bi daa di ŋax bëñ bu mu laal mu wadd bëñu toll ne ba ñu fas ba mu demee ba weesu ak déggam ak xamam mu samp xelam ba ne dareet ci seen buntu kër di appaat kooko dellu na xoñaat ne ko sëriñ bi looy appaat ni mbaa jàmm la mu ne ko damaa gis ay bëñ yoo xam ne daal mosuma gis bëñ yi ni mel mu ŋànne ko mbaa du yii mu samp aw xelam dugg ci biir néegam dugg ci ron lal ga kër joojee moo dindi bëñ bi kon benn bëñ buy metti ci aw yaram day mujj tànk bokk ca loxo bokk ca bët bokk ca dootu nelaw waaye xel bokk ca ba dootu xalaat daanaka xalaatu dara kon lenn lu nekk ci jënn jëmmu su melut na war a mel day mujj yaram bépp yëgandoo ko ba kenn dootu mën a jóg mooy fi mu waxee ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim mathalul jasad ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasadi bilshahri walhumma loola ba ko yonent ci bëggee misaal dafa ba mu jógee Makka al mukarrama ci ndigalu suñu borom dem Madinatul Munawwara daa fekk lenn ci jullit yi lenn ci la jotoon a gàddaay dem Madina ak la ànd ak moom dem Madina la ko fa fekk tàmbalee suqalikuwaat ci wàllu am-am ñenn ñi suqaliku ci wàllu xamante ñenn ñi di tàmbalee wut fu ñuy defee seeni business astaghfirullah seeni xidma waaye ngir wane ayab alxuraan boobu nuñ koy dunde daa jox ndigalul ña am ñi di jullit te dëkk Madina ñu séddoo seen alal ak ñi leen fekk si tey waa Makka te ëndaale wuñ fi dara ndax bari na ci ñoo xam noonu lañ génne seen kër am ci ñoo xam ne àgg nañ nangu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba far lu jafe la ànd ak ki leen yonent bi boole ne leen mooy seen mbokk ba ca biir kër ga ñu ne ko ñii ay soxnaam lañ na xool ñi mu ci soxla ci sakkare ba ñii moo ko ci gënal mu fase leen
bu seen idda matee mu may leen ko kuy séddoo bay séddoo ay soxna ak a wuuteeg ñi nga xam ne ku xool seen soxna sax ay bëgg a doon mburi sarax te ne nangoo nañ ko séddoo yàlla nag wax ci alxuraan ne ginnaaw ñi nga xamante ne gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñu def ay kutal ay farfarloo ay kuréel te defewuñ ko dara lu dul nuñ songi jullit yi néewal leen doole wax dëgg yàlla yéen jullit yéen ci gën a yey su ngeen ko defut fitna dana yaatu ndax yéen seen fitna mara dem si pas-pas lay àndal kon farfarloo faw murid yi jéggi ko jàggi ko róor door a mën a yóbbul Tuubaa Sëriñ Tuubaa fi mu ko bëgge waaye Sëriñ Tuubaa yi wane na ci ay misaal loolee yonent bi doon def na ko ba tey boole na aw nit ndab def ca dog bu mag bu baax fekk xiif nañ lool ci ak lëndëm waaye ku ko for ku dox ba taseeg moom rek da nga koy buux sama ba kenn mujj ko jariñoo ba mu leen laajee ndax xew la ngeen ñu ne waaw waaw mu ñëw xool loola des fa dana leen yéen laa ko fi tegaloon de ñu ne diw ne man da jotoon naa ko waaye damaa defoon ne diw ma ko gën a soxla moo tax ma bàyyeeko ko ñu di ko def ba far ko bàyyante loolu misaal na ko ci ndab waaye misaal na ko it ci ñoo xam ne bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa duñ mas a xamante daanaka ñoo bokk réew mi nag waaye bokkuñu woon fu ñu bàyyi koo am na ku ñuy wax Sëriñ ma Bañi Njaay tudd naa ko léegi mooy bàyyi si Modou Racine Njaay Sëriñ Tuubaa fab na ko boole ko ak koo xam ne man mii moo jur sama ndey ne leen yéen ñaar ñii kat war ngeen a xamante te fasante kóllëre ndax ku tedd ki moo wax ne aljaaru qabla daar te yéen ñaar ñii kat seen kër ya ñoo jàkkaarloo loolee ñu di ko dox bokk nekk daare kaamil ci njaareem di bind alxuraan di ko jàng bu dégg takkusaan ak suba ba sëriñ bi mag bàyyi koo fi ba mu yàgg lool 1950 la kenn ki nelaw ca déwén sa kenn ka nelaw waaye booleeg Sëriñ Tuubaa ga da caa feeñ lool na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon la amee te waaju ñu ko woon ndax bi kenn ki faatoo 1950 dañu ko denc fii ci armeel yi te boobu melagul nii mu mel ki faatu 1951 fuñ ko bëgg a denc rek ñu ne fii nangam ak nangam ba àgg foofa ñu ko denc tey sës rëkk ca ka jëkk a faatu te Sëriñ Tuubaa boole woon koog moom bañ ko dencee ba àggal bay defaraat lañ sulli muulub ka jëkkoon a faatu daaw muy na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon loolu li muy tegtale mooy kon maa ngi guddal sax ñeent fukk lañ ma mayoon te def naa maa ngi bëgg a def juróom fukk waaye li ma bëgg a wax rek ci tënk mooy nekkatul ak tënk sax nañ may corriger mooy ku nekk xëcc bëgg a jëmale ci wet Sëriñ Tuubaa gënoon naa yaatal ab dënnam ci loolu ndax bind na ci téereem bu ñuy wax Zawdu Shabab ne moom xajoon na jullit yépp xajoon na leen ku ngeen dégg baat ab ciw làmmiñam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah seen mbokk la du seenub noonu fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu kon xajoon na jullit yépp waaye ñi nga xam ne dañoo tënku ci ay mazahib yi itam ñoom itam Sëriñ Tuubaa xajoon na ñépp la xajoon a'immati fi lfiqhi Malik al Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xanbali loolu ku dem ci genn xasida gum tënkee xarafi bismillahi rahmaani rahim da nga ko ca fekk nee na
yow mi nga xam ne dangay jaamu yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaare ci ay ngir maliki xanafi shafii xanbali na nga xam ne ñooñu kat sama teg tànk ci sunna kum ca mën di doon rek maa ngi lay jàpp xel waaye ñi nga xam ne it dañoo gëm ci biir sunna ay tariqa ku leen bàyyi xel la wax na ci Masaalikul Jinaan nee na wépp wérd wu nit mën a yor te fekk mi ngi ko jële ci Tijaaniya Cheikh Ahmad Tijaani wala Abdul Xaadir Jilaani wala ku mën doon su fekkee mi ngi teg tànkam ci yàlla nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na xadis nee na su boobaa may itam ànd naa ca fa kullu wirdin yuridu lmurida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila ljilani aw intama li ahmad tijani aw la si wax min al axtaabi id kulluhum xata ala sawaabi fa kulluhum yadcu lmuridina ila taati rabbi larshi xaytuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad loolu lu leer nañ la ci ne Sëriñ Tuubaa ku xajoo la yeneen yi nga xam ne ay turuq lañ leen di wooye loola sax am na ci ay njabootam ñoo xam ne misaal nañu ko moom itam day dellu si waat ñu leen waxtaane ci biir néeg bi rek bari na ñoo xam ne bu ñu leen di formé dañ leen dud wax liñ bëgg ci ñoom waaye jamono bu ñuy waajal li ñuy waajal ci wàllu xam-xam bu ñuy taxawal ci Tuubaa nañ ca boole waale doon na ko waxtaane sëriñ bi léegi di teel a wax ndaw li ana luñ bëgg ci moom ba bu ëllëgee mu mën a sant bu baax a baax ña ko doon jaarale te bañ leen ca jéppi ci biir xajoo gi ak ñëpp njabootu Sëriñ Tuubaa ak boppam gi wane nañ ci ay misaal bu jëkkoon aaday nit rek la di tuddante ay doom waaye ña daan tuddante ñépp dañ daan doon ñu nawlonte naan sama doomi baay la sama doomi nijaay la sama doomi bàjjan la waaye bi sëriñ bu mag bi ñëwee ba defar ñi muy defar ba wan leen lim leen bëgg a wan ci lenn lu nekk ña ko bokk nu ñu koy bokke am na ci biir ay njabootam ñu ko dund wane ko wane ne ak bokk dogalub yàlla la sëriñ bi ñu nekk ci am péncam xam nañ ci ay njabootam ñoo xam ne ay bokkam la leen tudde bokki démb am na ko ñu wax sëriñ Xamsatu Jaxate jàll na leen yàlla fa yéen ñëpp waaye am na ñoo xam ne dem nañ ba ci doomi Sëriñ Tuubaa di tuddee ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo xam ne sax mënuñoo wax bokk guñ bokk Sëriñ Tuubaa waaye bokk Sëriñ Tuubaa lañ def ñuy dundal bokk googee waaye am na ci ñoo xam ne comme ni ma mel mbokk doon tooñee fàtte woon na ma ndax da ciy joxe misaal ci li ne mel banaan Sëriñ Fallilu Mbàkke day tudde na sax ba tudde ay africain tudd Sërif Fanta Madi bay tudde sax ay naar yoo xam ne kenn xamul fi ñu dëkk ci àdduna bi ba ñu ko yónnee aska yi nag ne ko naar yooyu da am na benn naar bu fi nekk ci jotaay bi mu ne loolu waxeen la rek waaye ñoom ñu tudde ko kenn xamul waaye dañuy wax nag ba noppi waaye Sëriñ Tuubaa am na fi muy waxe lu gën a yaatu loolu lépp ci ne fépp fu boroom xam-xam nekk wala yi nekk fa nee na dem na fa ci am xelam jëfi waaju baax joojee waxeenu waaju baax joojee ndax lan day bañ lenn ci àdduna dem te yóbbaaleelu ko lu ne gàññ ci ab yool fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yudia umri wa ataaba li xusni dannin qaada lixtisaaba loolu mi ngi ko waxee ci genn xasida gu ñuy wax bidayatu suluk fi mujawarati malikil muluk kon ma tënk ko foofu yamale ko fi koo xam ne 40 lañ la mayoon ngay bëgg a dem 60
maa ngi koy jéggalu waaye ci tënk daal ñi nga xam ne fekke wuñu woon li ñu doon waxtaane mooy Tuuba wa taxadiyatul muasira Tuuba ak yi nga xam ne ay défi lañ tudd wala ay challenge yu taxaw ci kanamam te Tuuba mënu leen a ñàkk a jàggi roor door a dem fa Sëriñ Tuuba bëgg mu àgg fa ma ne woon nag taxadiyaat kon yu bari la waaye daf cee am yoo xam ne ci néeg la ñu koy waxtaanee am ci yoo xam ne ci ëtt la ñu koy waxtaanee am ci yoo xam ne ci pénc mi la ñu koy waxtaanee ya ñuy waxtaanee ci ab néeg du waxtaanu ëtt bi ya ñuy waxtaanee ci ëtt bi du waxtaanu pénc mi waaye ñaari yi ñu tànnoon muy anam na ñuy def ba murit yi mën a jàggi xam-xam yóbbu ko jariñoo ji ko ba mën a yóbbul Sëriñ Tuubaa Tuubaa fi mu ko bëggee muy benn ak lenn ci daraja yi xam-xam am ak ni ci yàlla waxe ak jullit yi ak ni Yonent bi soññee ak ni ci Sëriñ Tuubaa soññee murit yi waaye ab safaanam jotuma ko waxtaane ndax waxtu bi gàtt na ñàkk jataayu waxtaan safaanum ñàkk xam-xam yàlla nañu ci Yàlla musal waaye beneen tomb bi moo doonoon farfarloo moom itam li ma ci bëggoon a yaatal lépp xaju ci donte dinaa ci mosaat tuuti mooy faw murit yi maase jàggeendoo farfarloo ruur door a mën a yóbbul Sëriñ Tuubaa Tuubaa fi mu ko bëggee bokk na ci nag farfarloo yi ci gën a simple rek gën cee woyof baat boo xam ne murit mësu ko woon a xam jamono Sëriñ Tuubaa ba ci jamono yu yàggut yi rek muy baatub li ñuy wax kër gi ku yaakaar kër gi moom kenn yaakaarul xanaa Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar ndax ki nekk ci kër gi ak ku mën di doon bu ni ko Sëriñ Abdou Mbakke waxe woon radiyallahu taala anhu daf ko daa joxe woon misaal ci ku ko jege woon te nanguloon ko waaye loolu moo walaa bi fépp dane woon Sëriñ Tuubaa nangu na wér gi yépp bu ci nekk jaar na ci ba boroom joxal ko boppam ba mu di ko jox murit yi waaye nag nee na moom Sëriñ Abdou Lahad bu mu ci jëloon Sëriñ Moussa Bassirou mi du topp ci ginnaawam ndax Sëriñ Moussa Bassirou Sëriñ Tuubaa la koy toppee waaye kër gu mën di doon it kañ fay topp boo laajee murit ya Sëriñ Abdou Lahad waxoon na ko boo ne ko luñ lay toppe Sëriñ Tuubaa boo ne kii topp loo koy toppee Sëriñ Tuubaa képp kon day mel ne baatu kër gi moom amul ndax kene ca kër ga ku mu mënti doon rek bu xëy ne nekkatut ci li Sëriñ Tuubaa nekkatut Sëriñ Tuubaa boo ko dut ak Sëriñ Tuubaa dara mara dem si nettali ma ko kenn su boobaa nit ñi danañ jël lañ fa yóbbu woon ba mu jeex tàkk mu ne du da nga ci dégg kuy wax ba ëppal far ne bu ëllëgee lu diw amul soxla wu ma ko diw amul dara diw ci biir Sëriñ Tuubaa lay nekk rek Sëriñ Tuubaa gopp ca waale ko rek muy baax la di dem waaye bis bu taxawee fee ba nga génn rocc ku wut yëfi boppam ci lay xame ne Sëriñ Tuubaa mooy waaja kon da nga ci dégg tam kuy wax ba naan man ku dul diw rek faalewuma la waaw man diw rek ku dul diw man faalewuma ko te moo ne ku dul diw itam ne du ko faale ku dul diw Sëriñ Tuubaa lay faale borom Tuubaa sax lay wax ndax Sëriñ Tuubaa mooy kii fi ñëw ko dem waaye borom Tuubaa moo fi kii fi nekk ba faw kon farfar la boobu lu yaatu la moom tam yaari xët laa ci yor par benn yoo xam ne lii baxs ilmi la gis naa ko ci ay mbind ñoo xam ne seen mbind boo ko jàngee daanaka sax li ci gënoon mooy ni mag ngi daan def bu ñu topp mbind rëdd ci rëddu bu la am ñoo xam ne seen wax la suñ ko waxee daanaka nga xaw a génn ci ñoom
ndax dañuy bëgg a saxal loo xam ne ñoom ci seen bopp seen yoon nekku ca te moo ne buñ maase woon def ni ku leen dëbb di def rek lépp maase baax kuy dëbb ab dog day dëbb ci digg bi rek mooy Sëñ Tuubaa su booba lépp fekk si ko mu wal teesal su ko defee kon daal li ci mat a bàyyi xel dëgg ci jotaay bi mooy gannaaw ay ndaw moo ci gën a bari yàlla ko yàlla gën a jëmale kanam taxoon na sax ñu doon ci ŋàññi benn ministre bi waxoon ne affaire bi fii la da ci am kat yoo xam ne gone yi dañ ko yàq ba borom sikki mu waxee ñuy xoolaat ko jotaay boo fi dem ñaari ay ndaw moo fay ëpp te ndaw yi bu ëllëgee ñooy nekk mag ñi bu ëllëgee mel na mbokk waxoon na ko bu yàggutoo ne ay mag a fi nekk màggat man daaw jéeg laa ko waxoon ndakaaru ca xew sañ am sawa ne leen ku Sëriñ Tuubaa jur way juram duutu judd ñi fi nekkoon ñooy dem ba jeex na seen bàyyee demee ba jeex waaye ñi doon seeni bàyyi itam nañ xam ne bu seen bàyyee jeexee ñoo cay toppaat ñoom itam te yan bi ci seen loxo la jëm kon taxaddiyaat yi ci gën a ràññiku mooy nañ fab Sëriñ Tuubaa def ko muy garab bi ñuy suuxat rek muy dàtt bi ñuy sotti ndox ci dàtt bi buut bi xam ne car yi ci la bokk ak wànqaas yi mooy wànqaas yi ak xob yi waaye li dundal yëf yi dëgg mooy di sotti ndox ci dàtt bi yàlla na ko yàlla déggloo ñépp waaye xam-xamit yi tax ñu tànn ko ci tey dañoo toll ci jamono joo xam ne dañu ko soxla am na tuuti lu xawoon a am ci ay jamono muy mag moo ne dama bëgg a dem wuti xam-xam mu ne toogal fii Cheikh Moustapha ak sëñ Falilu ak seeni bokk luñ jàng fii lañ ko jànge lu wér a wér la yàlla na yàlla fay jàng mu barkeel la waaye nag dem nañ ba yàgg léeg-léeg ñu bëgg ku làkk espagnol ndax yoonu murid Sëñ Tuubaa dafa war a génn dama ne mu ne ñeneen dañ ci am droit ndax Sëriñ Tuubaa ab wooteem yaa ahla barri la wax yaa ahla bahri mooy waa île yi ñu dëkk ci île yi ay Trinidad ay Bahamas ay Madagascar ñooñu bu ñu fa bëgg a yóbbu murid gi te ñun ñoo leen ko bëgg a jox faw ñu jëfandikoo méthode bi yonent yi daan jëfandikoo wàcc ba tolloog nit ñi ndax ki yéeg mën naa wàcc ku yéeg rek mën naa wàcc yéeg moo gën a jafe ku yéeg ku ne mën naa wàcc ba agsi ba wàcc ci suuf boo déggee ci alxuraan maa li hada rasul yaakulu taama wa yamshi fi aswaq yonent buy dem ba marché nag yonent buy dem marché di shop yonent buy shopping loolu kenn mësu ko gis te fekk moom moo am lu mu war a joxe lu mu war a joxe ji joxe ko dafay waroo garam su ko defee kon bu ñu demee ba soxla ku làkk espagnol war a wax ak espagnol yi Sëriñ Tuubaa nee na war a wax ak waa kër Shakespeare Sëriñ Tuubaa nee na war a wax ak bokki li ñu suñu bokk sax suñu dëkk yooyu lañ waa France bokkuñu dara ndax bokkuñu Yonent bi bokkuñu Sëriñ Tuubaa waaye bu ñu waree dem ci kër ku ñuy wax oncle ni ñu koy waxee rek oncle Mbène bis oncle xaw ma nan oncle Sam kooku itam dafa laaj waajtaay kon boobu liñ ci moytu rek mooy Sëriñ Tuubaa ku ñëpp soxla la koo xam ne buñ ci gaaw man sax maa ngi tas secret waaye war si naa gaaw jëkkante ko ak ñi nga xam ne soxla nañ ko lool te buñ ko xasee ba jël ñun balañ ci gataat dinañ sonn te nekk lu fi kenn nag aw yoon la rek Sëriñ Tuubaa aw yoon la aw yoon nit ku baax dana sa jaar nit ku baaxul dana sa jaar nit dana sa jaar ku dul nit dana sa jaar ku bëgg a dem dong la fi nekkal kon ñu xamee ko noonu xam ne yan bu tiis mooy xaar ndaw ñi ak xale yi nee naa mosuma ko yanu léegi waaye ñi ko yanu laa gis mënatuñoo nelaw ñemeetuñoo lekk kon bokk koo xam ne bu ñu ko yenni ko yow lañ koy yan wutal ab téeñ gaaw téeñ bi nag dara jiituwu ci xam-xam
dañuy wax ne sax am na koo xam ne xam-xam xaw ma bokku ca waaye daal lu mën a am moom xam-xam moom Tuubaa war na koo waajal lool ba jàgg ko yóbbu ko fu mu ko bëgg a yóbbu loolu daal laa ci amoon ci lu ma ciy tënk donte liñ ci waajal bari na lool tënk bi nag xam naa ne xaw naa jot sax tuuti waaye ñii ñëw ci kanam mën naa am ma fàtte woon lu ma waroon a wax di jéggalu ñëpp maa ngi koy wax booba sëñ Abdou Samad ñëwagut sëñ Abdou Samad mais moom ma joxoon ndigal ñam yabaloon ma ñëwoon doon jëfe si ndigal li waaye du sama xam-xam du sama mën a wax du sama dégg ndigal laa doon jëfe luñ ci mën a dégg jéem a jëfe ndigal moo tax ñu mën ko caa dégg leneen lu ca am itam sama lott la te suñu maa bañ ku sañ te bañ sañ a nangu yàlla ñu ko fekk ay at te luñ ci faraku suñu yàlla déggloo ñu ko te jàppandal ñi nga xam ne ñoo ko mën a sottal bu ëllëgee am xel aku fit